waaw ku yëngu rek yaa yàq comme nag ñun bu nu yàqee du nu am fu nu toog nu bañ a yàq rek waaw ku mel ni kon nag xam naa ñaari baat yi mooy danu leen waxoon ca Kaolack ni leen adduna su ñàkkoon solo bi yonent bi rañaanee du dellu si waaw adduna bu ñàkkoon solo bi yonent bi rañaanee du dellu si ba tax ku la ni adduna amul solo déggu ko waaw yàlla wax na ko ci alquran subhana alladi asra bi abdihi laylan ak la ca xew yépp bu adduna amul woon solo yonent bi dina wax yàlla may ma toog ci yow waaw waaye li tax mu dellu si lëf la waaw te it ñi mu jëkk a may ñu wuñ ñi yeneeni adduna ndax yàlla wax na ci alquran ni am na ñu mu mayoon ñu jóge ci suuf si dem ci yeneeni adduna ba ñu demee lamb nañu lafane lañ ca bëggoon a xam xamuñu ko waaye àgg nañu wax nañu itam wa inna lamasna samaa waaw fële yitte yam fa wajadnaha muliat xaratan shadidan wa shuhuba wa inna kunna naqudu minha maqaida lissamaa waaw fa man yastamici alan yajid lahu shahaban rasada waaw wa inna la nadri asharun urida waaw waaw ndax char jógewul ci yàlla kon nag kenn du ni asharun arada allahu kenn du ko wax asharun urida bi mam fi l ard am ba ca des la yàlla moom am arada bihim rabbuhum rachada waaw waaw waaye itam ñetti cadre rek la cadre bu njëkk bi yàlla rekk daa ko fa wut ba xolam set cadre bu ñaareel bi mburu rekk waaw daa ko fa wut ba xolam set moom mburu cadre bu ñetteel bi kaaraange rekk daa ko fa wut ba xolam sedd bu xolu yàlla seddee xolu mburu sedd xolu kaaraange sedd doomu aadama def na waru garam ci kaw suuf lu mu ca teg dafa sawar waaw lu mu ca teg rek dafa sawar fal yaabudu muy cadre yàlla rekk nag rabba hada al bayt alladi at'amahum min juwi wa amanahum min xawf waaw mu jeex tag waaw yàlla dugg mburu dugg karanga dugg mu jeex tag loo ca teg yow la neex ku am yàlla am mburu am karanga lu mu defati dafa sawar waaw
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى. جيخنا دروالا الدوا إن لك ألا تجوع. دروالا الدوا إن لك مور لن يلا جخنا لدروا بيكي مورو ويا ألا تجوع جمالي ودني دوار لا باسكا بو توغي فاغا توغ جوغلو ديف nga musiba واو يالا باخام ماينا لا nga جاريño مبورو مودي دروا بور يو تك نا لا nga سونيكو مودي دوار تي يو واو ان لك الا تجوع وخبي سدنا تخول تيتل لا setna sa xol ndax yalla lumu warlo def ko te ne dana la jox mburu nga lek waye itam allah tajua bo xife ma dal ci sa kawji mo lay won ni jox sakko ko devoir la inna laka alla tajua fiha wala ta'ra innaka la tadma'u fiha wala tadhha wow neena mayna la xelum lek dula jappe mayna la xelum nan man di dula jappe mayna la xelum jant tang nga wut fo dug dula jappe yow ñett rek fi nek waaw motax souf si yi ci yalla nattu moy tax du touti waw du touti muk nak huwa ansha'akum min al-ard wa sta'marakum fiha batu colonisation istimar batu colonisation ci al-quran le dikke motax ku ci dug yak ndax yalla neena ma len coloniser man rek mako yayo wata bula yalla coloniser nga am jam bula nit coloniser doto am jam mukk xam nga lutax du bonu nit ke waye sa tiagantel du bonu nit ke waye sa tiagantel yow yow mi ko nangu sa tiagantel parce que mak lu mu ni lankna jeexna waaw waaw pata du bonu ki le coloniser te ñu ne makkay luma nangu tek ko ko dagan na waaw motax itam mu teela yëkli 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 bi mooy jafe-jafe yi ci kaw suuf nee na itam àgg naag nun foo xam ni jafe-jafe yi ci kaw suuf nunu koy dégg lu dul ni dafa bëgg am ay jàmbaar jeex na ndax borom kër bi fanaanoo junni xëy joxe ko dépense tëdd ñu toggal ko añ kontaanul ndax am na lu des ci bëccëg bi ki ko xëy amu ko sol dàllam ñaqi ba indi ko na moo fanaanoo bég ci boppam dana wuuteeg ki ko fanaanoo waaw la góor bala bég rek son na goor pire la wax di
mu melni kon nak waxantem yonenti dem nañu wante waxante ba nit ñi du jeex ndax cheikh al hajj malik radiyallahu ta'ala anhu ku gem la ni yalla mbaxam du jeex la waaw gem na itam ni yalla waxante mak nit ñi du jeex waxtu nek ay borom xele ngi ci yo xamni situation bu ñew rek am luñu ci tegg waaw ba taxna na am fu nu ko tek ni ëpp nañu waaye na am fu nu ko teg itam ni jàppandi na pour nu wax ak moom nag waa ñaar yëpp dafay am na am fu nu ko teg nag fuy wone ni xamunu ko déggunu ko waaye na am nag fu nu ko teg ci kaw xam ni nag jaadu na nuy waxanteeg moom waaw ndax bu nu waxanteetul ak moom rek àdduna tukki waaw yow kay bu laajte sax waxal ak moom rek waaw ndax moom itam boo bëggee laajte fu may jaar pour wax ak moom wax ak moom yomb na la waaw wax ak moom yomb na la waaye nag itam boo bëggee ni bala ngaa wax ak moom gis ko gis zahir du sotti waaw qul liman yafhamu anni ma aqul qassir alqawla fadha sharhun yatul thamma sirrun ghamidun min dunihi qasurat wallahi a'naqul fuhul waaw waaw ba ca in taqul kayfa faqad mathaltahu aw taqul ayna faqad rumta alhulul wa huwa la kayfa wala ayna lahu wa huwa rabbul kayfi wal kayfu yahul waaw wal kayfu yahul waaw jalla dhatan wa sifatin wa suman moo tax moom mu wax ni wóolu na li mu def ci nit wóolu na ko ndax kat bu doon fi liir juddoo balaa nàmp ñu jàngali ko l'école ba mu xam ween soog a nàmp defe naa kenn du mag waaye li tax liir bu juddoo rek ni katam ci ween te ween yàlla ko ëpp doole ci liir bi ba tax ki le ni mënumaa dégg ni yàlla nekk na dafa fenn waaw dafa fenn waxul dëgg moo ko gën a dégg ñëpp moom xam na ko yàlla xam na ni ñëpp dégg nañ ko xam na ko xamuloon waaw moo tax mu ni yonent bi fa innama aleyka al balaagh wa aleyna al xisaab déglu lee ne jàmm la yaa ko moom waaw waaye nag itam nopp bu ne ma xam ba déglu maa ko moom moom la wax yonent bi ni ko déglu lee ne jàmm la yaa ko moom waaye kër gu ne nopp ba ca déglu kana ñu xam ko maa ko moom ah
xam na ni nit ñi xam nañu ko waaw ndax ku judd yooku japp sa wenu ndey namp ko te fekk fitra tax bu yàlla ne def na ci yow fitra bu ni toll pour nga xam mooy kan doo ko mën a wetti waaw dafa fekk nag arwaax yi bokkuñu am na arwaax yoo xam ni arwaax kaw yi la ñu am na arwaax yoo xam ni arwaax tawise la ñu waaw pexe amu ci waaw pexe amu ci waaw al arwaaxul qawiya mi ngi fii moo ne al arwaaxul tawise itam kenn du leen jëppi waaw kenn du leen jëppi xaleel ñaar la xale bi xiiboon ba fu mu bëree ñu daan ko am na ruux bu mel noonu ak ruux bu dëgër ba dañ koy sampal ca lamb ja ku mu bëreel daan la waaw ba ñoom ñaar ñëpp jaamu yàlla lañu amuloo ci pexe wallaay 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 amuloo morom waaw arwaax arwaax qawiya dafa am arwaax daciifa dafa am ndax itam su loolu amul woon kon duñu ni nawet bi amul ndox ñi sangu ba set sol seen yére yu sel suur ko ngab seen kurus ak seen kamil jëm ca jàkka ja ñooñu arwaax xawiye yi la ñu ngi jëm ca yàlla ci seen façon arwaax taïche yi ñooy sol sagar diw doom ci seen kanam sabar topp leen ñu fekk ni dañuy mbaaw ñoom it yàlla dana leen dana leen wuyu ndax arwaax xawiye yi ci moom la ñu jëm arwaax taïche yi ci moom la ñu jëm fexeawul waaw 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 loolu moo tax waaye rek boo màggee it am noo war a doxale waaw sama mbokk ma ndeysaan yal na yàlla yërëm ko Duut Guèye médecin dafa waxtaan ak Serigne Abdou ni ko man daal balaa waxtaan werante wee jeex ma wax ko Cheikh mu ñëw wax ma ko ma ni ko demal jëli ko mu ñëw mu ni ma dama doon laaj ndax at yii di ñëw defewuloo ni daañu dellu ci sunu diine maam yi mu ni ma waxin la mu ni ma ndax itam ci milier jàngkat yi dañ ciy faral di werante may laaj ndax xaram na wala xaramul ma ni ko dafa mel ni ku leen ne xaram na rek tooñ leen dellu ci diine maam yi ma ni ko dafa mel ni ku leen ne xaram na rek tooñ leen te it nit ñi ma ni ko dafa am yu ñuy gëm te boo demee ba sa xol tàng jër ngir ay boromu kattan yu wàcc sa réew exploité la rey la ba nga dee teg la loo attanul da nga dem a dem ba defe ni loo duggati rek mu def la loolu la cay mujj nga ni ah waaye téema dellu ci la sama maam nekkoon ka ko gëm dëgg nag boo ko tere rek ngeen xare moo tax ma ni ko xaramul ma ni ko dellu ca diiney maam ya xaramul wante dafa doye di waaw ma ni ko ndax it nit ñi xamewuñu li xaram ak li doye di ma ni ko bërëm kër
namp biberon haramul ci mom wante doye dina ci mom han maniko non la rek han ñi jang ñam xam li ñam di jeriñ yaramu mak ba la ñoo digël mak muy jël biberon boba dara dessatu ci waaw bu mo taxit ñi nit ngeen ki ñew ba nopi ulul azmi min ar-rusul jele ci yalla li ñu jele ci yalla ah ibrahim ak Musa ak Isa ak Muhammad yalna daliku xewalu yalla nek ci ñom li ñuy indi do ko meuna jeggi di delu ci sa mam wala boko defé doy di dugg waaw ngi wel ni mak mo xey di namp biberon mata ñu ni l'islam diine tan la bu ci xasse dug jeex na dug nga na rubba ndax diine tan la waw waxuma yow sax nga tan waye yalla yi tan na la te yow mi tan yalla liberulo waye mom mi la tan itam taxna liberulo ñaari ñak liber yeb nak ci yow la nek waye mom liber na ci lepp waaw tay ci wakante daf koy wax wax bu simple waaw tuddu ku baxam ni mako tan ci aduna te bu alakhirah yi muyu jeex na tak du ca tek dar ndax yalla ku mu tan taxawula wala qad istafaynahu fi dunya wa innahu fi al-akhirati lamina as-salihin mu jeex tak doyna ma tan diw ci aduna te bu al-akhirah du fa yewati waralu nako doyna waaw motax waxuñu ndaw baña bëggé ndawam motax waxuñu ni ndaw bu mu bëggé ndawam dañu ni ndaw bu mu yaq ndawam bokul motax waxuñu ni ndaw bu mu bëggé ndawam dañu wax ni ndaw bu mu yaq ndawam dañu jégué ñoo ta bokkuñu te yalla tax ndax ci alquran la ko wax néna bu dé waxtaan ak ndaw ya nga xamni dañu jaawale ñaar yoyu né buñu ñëwé diko xol bala leena bal sax amna nu mu leen di yeddé ndax daf len di wax ni adhabtum tayyibatikum fil hayati dunya wa mata jariño sa ndaw baxna way yak ko baxul ndax yalla fi nga tollo ci nitti at lo sol bo genné ndaw lu jigen li ni la rafetna borom be sa tante mba sa yaay mu ne yow de so baxa bi sop nako nga dem ci fa ngay nané atay ñu ni ah yow dal sa kal gi mo rafet waaw nga dem ci penc ma ñu ni ah ma yow ko la doon defaral sa dal yi néna fofu rek la bëgg may itam nga sarax ma rek xam may kat waaw hein
ne lor rek la de man kay bugguma ndaw ray bopum waye dama bëgg bu sédé ciorom sédd tantam ak bajjenam bañu ni ko kala gi rafet sédd famo nané ataya bañu ni ko baxa bi baxna sédd pencuma bañu ni ko dal bi rafet na néna mayit rek na xamni mam la rek ma ngi fi waw ah no ko yek rek neena bu ko deful nak buma fekse ah ne balama koy djegal nak niko azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha ah ne la rek la pata yalla ku yiw la way ku bëgg lu yiw la teet ko am waxin wu yiw la waaw wata bañu bëgge xirtal yonenti bi pour mo simb ci kaw nit ñi mënu ko mukk ma leen mom waaw waaw mom bëggul simb wala bu dee am na ko def moom am na fu mu ko yemale waaw laa yadurukum man dal ida htadaytum bu ko defee bu jëkk bi nag amul solo gi bu mujj bi am solo waaw laa yadurukum man dal ida htadaytum yalla ne ki jaarul yoon du la lor waye ci kaw nga jup ne rek ki jaarul yoon du la lor waye ci kaw nga jup waye jubulo ba nopi di wut ko juba di pour war ko kogu du sotti ah mata bu jube bo jube ba nopi doto mana war ku jube di njub gay tax nga yeureum ko waaw ku yeureum nit nak doko mana war dang koy labire waaw ku yeureum nit bo jube doto ko mana war dang koy labire waaw waaw la biire nak du dem penc waaw waaw la biire du dem penc Serigne Babacar ci neena gor bo tejok mom ni ko nangam baxul neena genn dajje kenen ni ko sa waji de digal nako neena ñu bindal la Bakaru ku jëw bindal la Bakaru ku ñew ah sa way de wax na ko lo xamni fekk def nga musiba waaw tetal lolu le bokk waxe ci pinci ma nak ñu bindal la Bakaru ku xass gor ba mo tax am habitude yu bax mom rek meuna sawé nit waw bu yoyenti bi de wax bu len def ci pencima bu len tok ci mbeduma bu len dem ci marché ba leuf la da fay jox habitude yu bax ndax ñe ci marché ba liggéey len fa yobbu way waxtan yobbu len bu de bu ñepp xeye de marché ba di liggéey nak yow nga xey pour waxtan na li len ya def musiba ma waaw penci genn walu waxtu doyna ci bu ñepp waxante jamm genn walu waxtu ñepp jog sakki pexé kon nak ku fa dess ya toj waaw nak ku fa dess kat bu yagge lu gor deg ya ko wax waaw
mbeddi tok ci mara day tali place bu rebbu kay la ku tok ci mbedd yalla rebbu la parce que gor yi laqu bañ ko xam lañuy doxi fa lañ lay romb fa lañ lay romb ba motax habitude yu bax moy jox nit diini way julli kete kete sanni wor kete kete sanni acc kete kete sanni di jox nit diine waaw habitude yu bax rek moy jox nit diine